நேசித்தோம். எலஜப்பரிபுயம் லனோ அமதியின் நிதிரேன்யான் நு அண்டுந்தோ திட்லு நாகிதம் ஜமனோ நேகுல் செகம் கிபரப் திட்லு சபனப்பி சே சோப்பு ஜுகிரே தோ மனவா லனு பவா xanaa yow na nga jege rek ngaa waxe kooku lu mat wattandiku la. Te itam dafa mel ni li Cheikh Alhadj Malick waxoon, dafa waxoon ni ñu bare dese na ni nii dama jàngale fekk na dama jàng ndax soo jang ba takk jabar jot ci yow te fekk sa njang aggul nga am njaboot, fekk sa njang aggul soo amee daara ñu defe ni dangaa jàngale fekk na boobu dangaa jàng. Waaw, wante ñun itam ci yéen lanoo jànge ndax jamono neexul njang comme du jeex. Wante itam nekk ci biir dara dana jeex, ku am kër dootu la mën a toog ci biir dara. Ba tax na daje bu ñu daje ñun ñëpp ko moom jàng la rek, kenn ku ne ci ngaa jànge. Ba tax na déglu dana ci baax te li la waxtaane di yéen tey ba nu jiitalee sunu ormal ci wàllu Alhadji Fanti Sène mi nga xam ni moo jiite njaboot yi fi nekk ci wàllu dahira te di doxal ndigalu suñu sëriñ bi nekk ci wawan ñu di ko wax Cheikh Al Khalifa. Waaw, ci biir loolu dafa am yeneen i bokk yu nekk tëngeej yu nga xam ni Cheikh Al Khalifa seen wëllëre la tëddu seen sëriñ. Am si ñoo xam ni seeni bàyyi la tëddu seen sëriñ. Am si ñoo xam ni seen i soppe la tëddu seen sëriñ. Ñooñu ñëpp la boole dajale leen ci barabu tey bi invité kilifa yi fi nekk ñu daje fi sànneente ay kaddu mu nekk barke ci nun ndax fu nit ñi yiw daje yàlla di leen seetaan. La nga faa wax bu amul fulle itam yiw la ndax yàlla moom na mu toll rek laa defe. Waaw, ba tax na ñu ngay jiital suñu ormal ci moom ak ndaw yi topp ci moom ba mën ko dimbale mu def lii mu def tey ni ci Alhadji Tafsir Samba njaboot yi ñu boole boot ci tëngeej ak li aju ci tëngeej ñu ngi leen ñu ngi jiital suñu ormal ci ñoom. Gannaaw loolu nag ñu ngi teeru kilifa yi fi daje ñu ngi leen di teeru ci kaw bàyyi gi ñu bàyyi seen soxla te li ñu fiy dégg si xam nañu ko ba noppi. Waaye pour jéem a wéttali njaboot yi ak itam jéem a nàmpal njaboot yi moo tax ñu ñëw ñu ngi leen di nuyu ci li ko dale ci kilifa diine yi ak ñi nga xam ne ñoo ñu yilit ci wàllu gouvernement ak ñi nga xam ne ñoo féeti ci wàllu assemblée ak ñi nga xam ne réew mi ak wàllu njaboot yi ñu ngi àndandoo di leen nuyu nuyu bu amul app. Ñu ngi leen di gërëm itam ci seen tànk yi nga xam ni sagal nit ñee tax ñu def ko. Que ni caa jiital nag mooy ki nga xam ni moo ci représenté premier ministre ndax mooy suñu kilifa ñun ñëpp ci wàllu gouvernement. Ñu ngi leen nuyu représentant ci wàllu Massamba Thiam ak ki mu àndal ci Ayoun Ba directeur rajo bi. Gannaaw loolu kenn du nuyu sa bopp, nu ngi nuyu suñu doomu ndey ji toog di Aliou Badara Mbeng. Ñu ko nuyu di ko galale di ko teeru ba tey rek ci wàllu wëllëre ak wàllu ànd gu nga xam ni du tey di démb bari ci démb la war def ko ci wàllu ndigal def ko ci wàllu yaakaar. Te ñu ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñoom lañu fi fekk ñu di ay autorité di ko dale ci ba faas ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi nekk ak du keete tabarkalla ak sa baara ñoom ñëpp benn lañu ci dara ji lañuy juddoo ci lañu màggee. Soo ko def seen politique juddoo ci dara màgg ci dara juddoo ci école màgg ci école soo ko def sa politique dafa tax sa politique rafet. Di nuyu di leen gërëm ci coono yi ñu def yëpp pour kamtalaa yu ñaari waxtu yi fi jullit yi ak ñu yéene jullit yi jàmm di am
ñu def ko ngir loolu ngi leen di gërëmal mbooloo mi te itam di gën a fàkku ci mbooloo mi ñu di leen bàyyi xel te di leen ñaanal te di leen jàppale ndax koo xam ni boo bëggee mu jàppale la su bëggee jàppale wuloo ko jër nit waaw te itam nag nit bu fekkee ni téere rek ka ko waar du waaru nit jamono rek ka ko waar Cheikh Alhaj Malick radiallahu taala anhu fii ci Sénégal bi nga xamee ni politique tubaab yi dafa laaj mu jël saawam Sidi Ahmed Sy mi magu Cheikh Al Khalifa politique tubaab bu français rek a tax mu yónnee ci ko tugal mu dem defa te booba yar na ko ba jullit yi mën ko jariñoo lu tax mu dem di ko sacrifier ko te politique rek a tax mu def ko politique étrangère bu français yee taxoon mu def ko mais ku jamono yeewul téere du la yee bàyyi leen téere yi te ngeen xalaat waaw gannaaw bi loolu gannaaw bi loolu nga gi yépp nag ki tax autorité yi di ko def nag moo di président de la république et di sunu wëllëre di sunu kilifa nu di njaboot ci moom te di ko déglu di ko déggal waaw ak di ko seetal ndax loolu it la ko góor gi ameeloon moom la nu ko ameel te dunu ko bàyyi ba tax na ñu ngeen nuyu chef de cabinet bi toog te di ko def ci noppam ñu ngeen nuyu itam suñu commissaire bi fi nekk jabar yëpp di ko sant moom ñi nga xam ne ñoo amee sécurité bi di suñu mbokku agent yi di ñu dimbale ba du ñu gaañante ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen gërëm li ci des nag lu néew la moo di soxla yi dafa bari jigéen ñi dañoo toog di añ góor ñi itam dañoo am yeneen i soxla karangaa tax ñu ñëw fii ñu déglu may ñu rek kem talaayu quelques minutes ñu sànni leen ay kaddu kaddu yi nag li mu aju tey moo di li ñoo tuddee falsafatul muharramat inda al islam xëy na dafa am lu ñoo tuddee al mafahim dafa am lu ñoo tuddee al mafahim mafahimul xaya al insaniya wa mafahimul ahkam al sharciya wa mafahimu tajarub hadihi al mafahim tuqarrir an al insan يتغذى ويتقوى ويعتز بروح الإدراك أكثر مما يتغذى ويتقوى بإملاءات المدرسين وتلك المفاهيم تقرر أيضا أن من واجب الإنسان أن يزود كل رواية بقصة من الدراية لئلا تهلك الدنيا بالأحكام الشرعية ولئلا تهلك الحياة الإنسانية وتهلك الأرض معها بالحكم والعلم يقول الشاعر فحياة بها ازدواج وأرض أنت فيها بمستوى الإدراك ويقول القرآن الكريم في ذلك أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ولذلك يقول
الشيخ الحاج عمر الفتي رضي الله تعالى عنه في كتابه المقاصد يقول: إن من شرط الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أن يكون الآلف وأن يكون الناهي بمستوى الحقائق المسيطرة على الزمان والمكان، وذلك لكي لا يكون الأمر ولكي لا يكون النهي سببا للفتنة أو سببا لهتك حرمة المسلمين. ويقول القرآن الكريم في ذلك: ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. ولا شك أن الحكمة هي فوق القوانين الشرعية المحتومة، والموعظة الحسنة تشمل السياسة الحسنة. ولذلك يقول مخاطبا للرسول صلى الله عليه وسلم: لست عليهم بمسيطر، ويقول: وما أنت عليهم بجبار. وقد أشار إلى ذلك المفكر السنغالي الشيخ الحاج مالك رضي الله تعالى عنه بقوله: وهذا الدين لا يصلحه إلا السخاء وحسن الخلق. ولا تحتقروا الناس ولا تسبوهم، لأنهم مظاهر الله في الدنيا، فعظموا حرمتهم لله عز وجل، لأن احتقارهم احتقار لفعل الله عز وجل. ويقول حاكيا عن الرسول: الناس مسلطون بتسليط الإله، ويقول: وصن لسانك، وصن لسانك عن فعل العموم وعن فعل الملوك، ولو جاروا ولو ظلموا. وصن لسانك عن فعل العموم وعن فعل الملوك، ولو جاروا ولو ظلموا. وربما سمعنا الوالد الشيخ الخليفة يقول: أن من لم يجلس على كرسي الحكمة فيجدر به ألا يتعرض لا إلى الأمر ولا إلى النهي. ويقول: أن يكون الواعظ شيخا بعمامة أيسر، أن يكون الواعظ شيخا بعمامة أيسر من أن يدخل تحت حماية قول الله عز وجل: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. فمن لم يميز بين النفس والشيطان، ومن لم يميز بين الهوى والدنيا، فلا يسع له أن يكون طبيبا للأرواح. ويقول الراجز: فرب إنسان ينال الحفظ ويورد النص ويحكي اللفظ، وما له في غيره نصيب مما حواه العالم الأديب. فرب إنسان ينال الحفظ ويورد النص ويحكي اللفظ، وما له في غير ذلك نصيب. ويعلق الشيخ الحاج عمر الفتي على هذين البيتين فيقول: فمن الأشياخ أو فمن رجال الوعظ أو فمن المدعين من يحفظ النصوص والألفاظ فيوردها كما سمع ويحكيها في المجالس، فإذا طلب باستخراج معانيها واستنباط أحكامها وإبداء أسرارها مع البحث والتدقيق والتحقيق
لا يوجد عنده شيء من ذلك، يقولون أقوالا ولا يعرفونها، يقولون أقوالا ولا يعرفونها، إذا قيل هاتوا حققوا لا يحققوا. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: رب حامل ثقه غير فقيه، ورب حامل ثقه إلى من هو أفقه منه. والمؤمن كما ذكر السيد الشيخ أحمد تجاني الحسني الفاطمي، والمؤمن بداية علمه في أن يصون لسانه عن الأقاويل التي لا ترتضى شرعا، كالغيبة والنميمة والكذب والسخرية، وأن يصون قلبه عما لا يرضي الله عز وجل كالكبر والحسد وظلم الناس. سيما والإنسان أكرم وأشرف من أن تكون عقيدته ثمرة للتضييق والتشديد. لا إكراه في الدين، لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. والمؤمن أكرم من التضييق والتشديد. ونظر ابن عمر يوما إلى الكعبة، عبد الله بن عمر نظر يوما إلى الكعبة المشرفة فقال بصوت رفيع، قال: ما أعظمك وأعظم حرمتك يا بيت الله. والمؤمن أعظم حرمة عند الله منك. والحديث القدسي يقول: أنا رب العزة، أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. فيقول الشيخ الحاج مالك: وخوفوني بالنار، وخوفوني لفقد الزاد، وخوفوني بالجرائم والجنايات، وخوفوني لفقد الزاد. قلت لهم: هل يحمل الزاد لله عز وجل؟ هل يحمل الزاد للأجواد يا أممي؟ وخوفوني لفقد الزاد. قلت لهم: هل يحمل الزاد للأجواد يا أممي؟ وقد ذكر الرسول عندما بشر المسلمين بفضائل الاعتكاف، وأخذ هؤلاء المسلمون يتهاونون ببعض الحقوق حرصا على الاقتناء بهذه الفضائل، قد ذكر: من مشى في حاجة أخيه ونجح فيها كان خيرا له من اعتكاف 10 سنين، له الدرجات العلى في حوائج الناس. معنى لنيو وقتان شيخ الحاج مالك تفوحني أنا أتلم من ومن جانج صدى دوم ولف غوحتي أقوله في ديقن يكون نار أمن بين ديقلو لنجا جانج ولا ديقلو ولف باب لشي الحاج مالك وخ باي سفاك لنجا جانج ديقن يكو تديقن ولف سوك وخي قوله في ديقن يكون رك أمن لخم باب بتعنا دفملنا دنيو وقتان تي yi aram ci diine lu di sababam ak naka lañu ko digg
ci li passé ak jamono biñu nek ak li djublu ci waye ba lañu ci djim ñu jëk wax lenn modi li xam xam joxe ni doma dama dana amé ci ruhul idrak ruhul idrak ruh la bu nga xamni min ci doma dama su ko doma adama dundale mu dundu su ko baye itam dundalu ko mudde ñu wax nak ni kepp ko xamni ruh bobu le bayyi nga ko ba mudde man nga jang téré yi ci aduna yi ñu jallal la ko nga tok ci kaw ta do xam fo jëm parce que ruhul idrak nekatul ci yow waaw mokal nga liñu bind ci page yi ci bir téré yi mokal nga ko wante lumière bu nekk ci yow bu la mëna jubalé fo jëm mu jëriñ la nekatul ci yow ray nga ko waaw mom la wax ni nak bala nga jëm ci jang li ci téré na nga def ci sa bop ni war na la nga dundal ci sa bop ruhul idrak neena ndax so dundale ruhul idrak sharia buñu mëna teural aduna da na ko jariñu ci sa intermédiaire bo dundalul ruhul idrak sharia buñu mëna teural lu mu bax bax aduna da na ci alko ci sa intermédiaire waaw non rek la amul leneen jang nit jang ngeen jangalo nga jot lo wax mu di deug depp ak jamono keneen jang lu mu deug wax jeul yata ca def ci ki dafa am ruhul idrak ki amul ruhul idrak waaw lool rek la du leneen motax borom way bi wax ni dundu bo xamni dundu tollent la nena ko koy ñëmé atel ci kamb nga jëm ba dundu go xamni dundu tollent la ku koy ñëmé atel ci kamb nga jëm lolo tax digënté jabara jëkkeur simple lu tax dundu tollent la tane digënté jabara jëkkeur mom ci bopam mo nek remz mo nek symbole ci digënté yaram ak ruh and gi ñu and te ku ci nek jël sa indépendance ba nopi ñu bëgg andati bëgg jaxé sen bop ruh ak limu bëgg te gisulo waaw yaram ak limu bëgg te lélé ñu dem ba seeni bëgg bëgg melni dafa bëgg satano lélé ñu dem dem ba kenn ki du mëna dabu bëgg bëggam ki ci def mëna dabu bëgg bëggam lélé ñu dem ba kenn ki fièvre ki ci dess du fièvre lélé ñu dem ba kenn ki fièvre bëgg wal ki ci dess di daw digënté bobu di ruh ak yaram ñu fas yéné andando kem talayu lañu bind ci seen jëf bëss bi ñoo téxaliko yaram yëngotul dem ba mel ruh delu ca ak darajatul ula dem ca al mala'ul a'la waaw ku ko bëgg atté ta andulok sa sabu ci kamb nga jëm motax boko da nga tambalé ci tambalé kay bi moy li yalla wax afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha aw adanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur takontewul ak iqra bismi rabbi waye nak alladhi khalaq mudal si afalam yasiru fil ardi ba taxna yalla neena ñi ko bëgg jaaxal ndax doxu ñu ci suuf ci ta fekk bañu dox ci suuf ci ay xolangi ci ñoom yu mëna xellu li ci suuf ci ay noppangi ci ñoom yu mëna tekklu
li ci suuf si. Nee na yàlla wax toujours, nee na maa ngi leen di yëgal ni ki bëtam muuru nañu ko tudde ni bëtam muuru na mekk, bu ko kenn tudde sil ma. Nee na ki xolam muuru te bëtam di xoole nag nañu ko tuddee silmaxa, ci moom rek la yàlla mu nekk silmaxa. Waaw, kii dox ci mbedd mi te borom ba picc du xool picc ni, te borombee ndox bu taa du xool ndox bu taa bi lu war a ndox am, yan lañu boole composé ko mu nekk ndox, luy njariñu ndox, lu ci nit di jariñoo. Picc mi lu tax muy naaw, bu ko neexee lem ay laafam, tàllalaat ko te du daanu équilibre bi nekk ci moom, nekk ci jaww ji ba li ma tuuti yëpp, loolu mu man ko ci naka la deme. Dégg nga maam ngelaw li lu tax moo yëngu, nga di ko dégg taw bi ci sa kaw téegu neeg, mu mel na musique ci sa nopp. Yooyu yàlla ne na ku ci tàmbalewul soo demee ci tere yi doo ko dégg. Waaw waaw waaw, nee na ku ci tàmbalewul boo demee ci tere yi doo ko dégg. Waaw, koo xam ne dara ci mbedd du attirer sa attention, nee na boo demee ci tere yi doo ko dégg. Waaw, loolu moo tax Cheikh Hadji Omar nag moom itam mujj wax ci maqasid, wax ni maanaam ruuxul idraak daniki firi nañ ko ci ni ñu waxe, ndax ñaare nag ci biiri waxtaan lëf di nga ci xir ba ñu wax la sax mooy lan, te fekk na sa teew lu dëna ëpp ba doo ko dégg, mais ni ñu ko waxe mënatuñu wax lu ko ëpp solo. Ruuxul idraak mooy ruux bu nga xam ne rek dana la tee nga dox sa soxla mu jeex, lu gis rek da nga war a laaj lu ko waral. Waaw, ndax na ko Sayyiduna Omar wax, xëy na tubaab yi ñoom itam ñëw nañ ci ci seen i philosophie, mais toujours nag l'islam mooy jëkkee, tubaab yi mujjee, l'islam sàggan, tubaab yi dundal, jariñoo àdduna, jariñoo leneen, waccu ñu ci naaj yi nu tëdd. Waaw, toujours mooy am. Mais ruuxul idraak Omar ibn al-Khattab ko jëkk a génne, mais tubaab yi indi nañ ko. Moom ngeen di wax ci seen i philosophie le sens de la perception. Defe naa ni lëf la loo xam ni bu jiituwul ci sa doom nga xàmmee ko sax, bu dee jàng école ba yoo ko bañ a am ci moom yaakaar. Waaw, Cheikh Hadji Omar wax na ni nee na daal yonent bi nee na ku xam lu baax digle ko donte dañu laa dóor, ku xam lu bon tere ko donte dañu laa dóor. Nee na ca jamonoom la baaxe woon, mais léegi ku ko def def musiba. Waaw, ndax ñu wutu yonent bi. Yonent bi li waxam di for yëpp jamono dana ñëw, bu ñu ko liggéeyul mu yàq àdduna. Looloo tax mu di fi am ay représentant ba faw. Waaw, xamuloo ni weddi waxam aayu, waaye na fekk ki ko weddi du noonam, représentant la. Waaw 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 waaw. Mais tax na Cheikh Alhaji Omar bi nga xam ni moom représentant la, te wóor na ko ni représentant la, wax na ni dëgg la yonent bee ko wax, wante bi jamono digle lu baax tere lu bon dafa am koo xam ni dafay toll ci niveau ba soog koy def, bu tolluwul ci niveau ba soo defee benn dana jur fitna wala dana xotti ormay jullit yi, musiba fekk ko ci. Benn barante nekku ci. Moo di alxikma teg ko itam ci politique bu rafet bu nga xam ni ki ngi koy digal dana mën a añanteeg yow, te kaas du fa toj, ndox du fa tuur. Waaw waaw, utucu ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana. Cheikh Alhaji Omar nee na ku ko déggul ci bii jamono déggloo ko, waaye ku ko dégg xam ni du ko jóge rek taxaw ca mbedd ma ni yàlla tere na lii kat nanga ba fan koo waxe fa lañ laa fekk ak yan du taxaw. Cheikh Alhaji Malick ko wax
te kenn gënu ko ragal yàlla waaye dafa xam jamono. Waaw gouverneur général a ko woo ni ko am na lu ñu tuddee alcool ñu ngi koo indi ci réew mi di ko jaay. Xam naa ni nag comme yéen ay jullit ngeen ñu nit ci suñu wàllu mandu daañu def ñaari yëf daañu bàyyi commerçant yi ko indi jaay ko ndax njaboot la ñuy jóge tugal suñu njaboot la ñu ñun administration bi. Waaye yow mi nga xam ni ki di fa diine nga daañu la bàyyi nga wër wax nu mu araame. Cheikh Alhaj Malick ni ko yow protégé sa njaboot te bu ma bàyyi ma wër di wax ne aram na ndax sharia bi mayuma ko. Mu ni ko lu tax sharia bi mayuma ko mu ni ko dafa am loi bu ngeen wote ak ñu ngeen tuddee ay citoyens français ci réew ma ngi leen liberté bu tey na alal ci ñu ñàq ba moom ko sañ nañu dem ci boutique ba jënde ko alcool naan ko te loi boobu nag jamono la ba moo ëpp doole sama atte sharia. Su ma dajee citoyen bu ko jënd ma ni ko li nga jënd xaram na mu dóor ma ñu dem police ba automatiquement moom moo am raison man amatuma raison. Waaw ba tax na xàmme lu am solo la te it bala ngaa tëri nit defu na fekk nga seet sa bopp ba xam ni beneen defu bu ko gën a garaaw nekkul ci yow. Waaye di tere nit di ko xase defo te fekk fukki defo yu ko yées mi ngi ci yow mais foo taxaw teguloo ko fenn ci téere nga ko jànge téere bi nax na la. Waaw waaw nax na la looloo tax yàlla wax yonent bi ca njël benn ni ko xam naa jikko doomu aadama xam naa ji ko doomu aadama loo ko dénk bu yàggee mu boole ca autorité bu ca bokkul waaye nit ñi gas lasta alayhim bi mu saytir. Waaw waaw lasta alayhim bi mu saytir ta wama anta alayhim bi jabbar. Waxuma nga ni kéddi kéddeeral ci seen kanam ni yàlla ma yónni rek ku la neex nga woo ko wax ko bàqu maamam waxuma la loolu. Waaw loolu ndegam yonent bi la ñu ko wax kenn moom mi ñëpp yaakaar yàlla di ko wax la saalen bi mu saytir xam na ba kanu doomu aadama yàlla xam na ni bu bayoon yonent bi rek dina mu jaamee yëpp topp ci gannaaw nit waaw mu teel ko ko wax nag ni juboo wala jubowuñu mu génne ko wut keneen jeex na yàlla fu la ma bëna lool. Looloo tax Cheikh Alhaj Malick radiallahu taala anhu wax na ni nee na moom daal li mu gis ci diine tey nee na générosité rek ko mën a yéwénal ak jikko ju rafet waaye autorité du ko defar. Wa haada diinu laa yuslixuhu illa saxaa wa xusnul xuluq mawdoo ko bind bind ko ci tubaab bind ko ci chinois ci arab la ko bind. Waaw nee na tey wala taxtaqiru naasa wala tasubbuhu bu diine tax ngeen xeeb nit ñi bu diine tax ngeen di leen ŋàññi. Nee na li annahum mazahirullahi fi dunia ñoom ñooy expression volonté yàlla ci kaw suuf. Xamuloon yàlla dina def loi ba noppi xiir nit ñee ci lu safanoog loi ba pour wane ni loi waru ko nit waru ko. Ah moo tax mu ni bu ci gaawantu moom Maodo nee na fa azimu xurmatahum lillahi aza wa jal na ngeen màggal orma nit ñi bu ñu nekkee ci safan sax màggal leen orma nit ndax itam xeeb leen mooy xeeb ki nga xam ni mooy jékki-jékki rek soppi jamono xirta nit ñi ci la ah bu dellu wax ni nag annaasu musallatuna bi tasliitil ilaah jamono yàqu na nit ñaa ngi def musiba jamono yàqu na nit ñaa ngi def musiba. Cheikh Alhaj Malick nee na yàlla leen ci xiir ou bien nga condamné yàlla wala nga may nit ñi jàmm. Waaw jeex na ba tax mu ni nag wasun lisanaka an fi'lil umumi wa an fi'lil muluki walaw jaaru walaw dalamu mais kooku bëriti la moo ko way
moko way keneen wayu ko moko waxal bopam han neena mbir nit ñi andando diko def tejeul ci gimmiñ amna fuñu ko jele neena ñi yilif aduna bi ci pour yi pexé yaño def bu trouvé ni nangama bax ñu def ko yow bo ne jangale bu ko wax parce que def nañu choono ba ci fofu ne yow nit bi ci ze nek di nan sa kabe xamulo luy conseil de cabinet xamulo luy loi xamulo luy assemblée nationale ay nit bay seen dekk bay seen añ dajalo fa ñaari wër ba trouvé len nga taxaw ci mbéd ma nit d'accorduma foko tek bala nga ñaka d'accord nga def ni ñom waaw waaw fan nga ko tek ci fiix rek waaw وصل لسانك عن فعل العموم وعن فعل الملوك لو ولو جاروا ولو ظلموا وا وكو خمنا لي مو واخ تخ يونس بي مو واخ ني بور بو خلاتي ويال خلات با خلات با جوبتي امنا بن يول بو بور خلاتي ويال خلات با خلات با جوب amna ñaari yoon lolu motax dan nañu tegg ci cheikh al khalifa rabbi allah ta'ala anu serigne mansour dafa am bés comme daan nañu faral di critiquer góor gi ci ruq waaw daan nañ ko faral di critiquer ci ruq ñun ñëpp nag ñi am xàmme ci sunu biir daan nañu faral di critiquer góor geeg yonent beeg yàlla waaw waa ca ci ñun ñi ko man nag nga xam ne du nu gaañ daan nañ ko def ci sunu ruq waaw waaw ndax xam nañ ni lu ñu ciy gaañ nekk ci wóolu nañ leen ba noppi mais quand même léeg-léeg ñu ni lu tax nangamam waaw ñu toog di déglu góor gi mu ni ma daal man defe naa ni góor gi daal su yeboo di def très attention parce que àgg na koo xam ni tey bu woon nit ñëpp ñu ñëw mu dagg benn saaga di nga dégg nit ñu ni waat naa kenn ni tey ci coowal saaga yu góor gi saaga ni mu rafete daal loolu wax dëgg yàlla dafa am ñoo xam ni dañoo fekk course yu la xikma ñu dem rek sarankulaa yu ca kaw seen xàmme ci jamono dana àgg foo xam ni lu ñu bëgg wax nit ñi bu ñaawee bu ñu leen ko waxee rek ñu dégg ñëpp bés seen xikma moo ca àgg yooyu yëpp dañ daan toog ci ruqu di ko waxtaan maa ngi fàttaliku Amadou Lo bu ndaw ba lay toog jamono yi ñu nekk ci Serigne Aline Gueye di jàng te mu posé ma benn question boo xam ne mu jënaa ci dem ci Serigne Aline coow la bare ba mu ne daal ci wàllu tegginu mag mu ne ah xam naa daal su ngeen yeboo rek fas ko teg ci suuf ndax itam dama loo def ma ni waaw yàlla wax na àjjana ci alquran waaw lu tax mu ne ay berkelle la xanaa yàlla boog dafa jël parti pour arab yi parce que it bu bëggee def àjjana berkelle te nun néegu ñaax la ñu am ñeneen tabax la ñu am ñeneen nag war na seet nag nu mu ko séddale ñi am seen berkele ñi mii nu néegu ñaax am seen néegu ñaax nag mais yu mel noonu pour wan la ni rek alquran sax léeg-léeg mu wax lu nga xam ni foog nga taxaw ci seet xurun maqsuratun fi lxiyaam yàlla ne jabari àjjana ya ci berkele la leen di tëg mais ñi xamul berkele ñi xamul berkele mais fekk na waxin rek la parce que ñi mu jëkk a yem ci ñoom la waxal te mooy arab yi waaw waxin rek la waaw te loolu it mas na yàgg xaw ma fàtte na comme des oustaz Malick Gueye mas na ma fekk si ni ma daal am na lu ma jaaxal ma ni ko lan mu ni ma lu tax kenn ku ne war a am sa personnalité bopp war a fonkoraat ba nga bopp te kuy catholique ci nun rek turu tubaab lañ la tuddee kuy jullit ci nun turu naar lañ la tuddee kooku daal defe naa ne war ngeen a jóg sàkk ci pexe mais yooyu yëpp dégg la rek kooku dégg la ñu ngi am suñu personnalité jóg mais kenn dootul tuddee sa bopp turu nit ku ñuul turu arab rek ngay wut lu tax est ce que da nga renoncé léegi ci sa personnalité
boo dee catholique yi turu tubaab rek nga wut, est ce que da nga renoncé léegi ci sa personnalité? Mais xam loo ni yooyu yëpp ay problème la. Lu nga xam ne mi ngi fi du fi jóg te lu mat a xalaat na, évidemment duñ ca ñemee sore, parce que ñim ñu tudde ñëpp ni si yàlla la ñu yaakaar nañu leen. Mais quand même nit ku nekk ak personnalité, turu arab du woon totaan ci nun. Waaw, ñi ci catholique yi turu tubaab du woon totaan ci ñoom. Yooyu yëpp nga ci te toujours dañ ciy werante. Léeg nga gis ku ñëw ni la lu tax yonent yëpp nekk nit ñu weex te yonent bu ñu laamu ci. Bëgg jàpp ni yàlla boog mbaa dul dafay bëgg def attafriqat al unsuriya, ndax lu tax yonent yëpp mu tànn leen ci nit ñu weex ñi yonent bu ñul amul. Mel na ni nit ñu ñul ñi bokk waroon nañu seet ku défendre seen cause ci wàllu boobu. Mais ci la ñu dem a dem ba ñuy seet yonent yàlla Luqman ak yooyu comme moom ku xawoon tikk la, ñu ne comme nit ku ñul la woon nangam dem naa ci ba tout dernièrement maa ngi ciy waxtaan ak président Senghor mi nga xam ni lu nekk tabarkàlla daf cay dem ba mu limal ma benn jabar yonent yàlla Moussa boo xam ni ku ñul la woon. Mais lu normal la parce que Moussa Misra la bopp te Misra nu nit ñu ñul la fa nekk. Te yooyu yëpp borom xam-xam yi dañu ciy dem, dañ ciy dem parce que lu mat a xalaat la. Waaw, di sama taaw juddoo ma tudde ko Serigne Mansour te ca tudd ba Alhaji Mbaye ñëw ji moo doon jottali sama ba Alhaji Mansour a tudd xale ji tudde ko Serigne Mansour bu ndaw. Alhaji Mbaye di jottali bi mu jottalee ni Serigne Mansour bu ndaw lañ ko tudde, mu ñëw dëy ma ni ma man daal bett nga ma tey. Ma ne ko lu tax? Mu ni ni ma la xamee dafa war naa ne sa taaw Samori nga koy tudde. Ba tax na yooyu yëpp dañu koy xalaat, mais yàlla du ci mer def ci bég ngir xam na ni njabootu boppam ñooy werante. Waaw, noonam waxul njabootamay wax, looloo tax. Ba tax na Cheikh Al Khalifa daan na wax ni ku amul googu xàmme daal moom digalu la ngay waxtaan ak nit ñi, te nee na nekk waarekat nag ak sa kaala moo gën a yomb nga bokk ci garantie bi yàlla joxe ci aaya bi wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Yàlla nee na ku sonn ci wooteel ma yaa sonal sa bopp, waaye ki ma jox sama leer fa moo jaar ba ñu wuyu ko dana ko yomb. Te itam daan na wax ni nee na koo xam ne xàmmewuloo luy bakkan ak sheytaane, xàmmewuloo luy bànneex ak adduna, nee na boo demee ni danga bëgg faj rootu nit ñi rek nax nga sa bopp. Ndaxte ay yëf la yoo xam ni iblisu wa dunia wa nafsi wal hawa kayfa al xalaasu wa kulluhum aadaayi. Am na ku ma ci bind lettre gannaaw gàmm gi, ndax li ma wax ni sheytaane état d'esprit la. Mu ni te yàlla tudd na sheytaane def ko jëmm, man ma wax ni état d'esprit la, moom loolu daal mel na ne xaw na ko jaax. Mais yow pour lu la gën a yomb ak lu la gën a jege, bul seet sheytaane am na wala amul, seetal sa état d'esprit rek fu mu toll. Kii moo la gën noppal, li ci des nga wute ji ko dépense boo yóbbu sa kër. Waaw, waaye booy wut sheytaane ndax li ko yàlla tudd doo dox benn koñ ba dajeeg moom bu ca sonn nag. Maa ngi laa ñaan bu ca sonn, li ci des wute ji ko suukar boo jox sa njaboot wala kase moo la gën a noppal, ngay seet fu sheytaane nekk ak nu mu mel ak lu muy def ak lu muy wax. Doo ko gis, état d'esprit bi ci yow rek la ñuy seet. Ah, boobu rek moo mat a bàyyi xel. Dëgg la mag ñi daañu di melal pour won la ni daa fonk nit te fekk na xelam àggul ci sax mu war la yili. Moom la ñuy melal ni
sheytaane dafa amee laabu fas, laab yu bare comme laabu fas. Benn nitu yàlla bu fonk boppam romb ko ni ko xanaa da nga am ay fas, mu ni ko déedéet laab yi ma laabe nitu yàlla yi la. Waa ji ni ko am na ci laab yu dëgër yu mag, mu ni ko kii pour ñu mag ñi la. Am na ci laab yoo xam ne xaw na ñu dëgër waaye maguñu, mu ni ko ñii ci ñi digg dóomu la. Am na ci laab yu tuuti yoo xam ne mu ni ko ñii nag ci way seggaan yi la. Waaye ji di nattu boppam ni ko waaw diw, tudd boppam ni ko waaw diw nag ana laabam. Mu seet ko ci baagal ni ko ah kooku amul laab, dama ko maf ñànd rek. Borom bayit ba wax na ni bare na ku wattu di tari rek, bare na koo xam ne texte boo ko wax mokkal na ko waaye lu dul loola xamu ko. Cheikh Alhaj Omar ni waaw, ndax itam mokkal texte rek doyul. Analyse ya nga xam ni moom la texte bi laaj ngay nattale jamono tànk ak tànk, bëtt bëtt, nopp ak nopp, enquête ya nga war a def ba ngay jël benn décision boo xam ni wóor na la ni le Cheikh Alhaj Malick waxoon dana la ca dal. Mooy benn bés muy wax di wax ba mujj mu ni nit ñi maa ngi leen di xamal ni lii ma wax ak yéen, li ma fonk yonent bi ngeen fonk ku yépp aksi woon duma noppi. Waaw, fekk na booba li ma wax condition intime la ca, te lépp nag soo ci amee condition intime nag boo dee wax bu yonent ñëwoon it doon noppi. Waaw, comme le Cheikh Alhaj Omar wax ni nag bala nga génne dara na fekk nga am kattanu seet ñi wax ñëpp ak li ñu wax ak lañ ca génneeg lu jamono laaj ak lu nit ñi melat na nga koy appliqué yooyu yëpp daf ko laaj. Waaw, waaye wax ñu rek nga lim bëj ci téere. Waaw, dañuy bëj ci téere rek ni téere bi nangam. La ma waxoon gouverneur du Sénégal ca ndar bi may bëgg def pose première pierre u jàkk Cheikh Al Khalifa ci Tivaoune, dama dem ca mu ni ma texte yëpp contre nañu sa jàkk ji. Ma ne ko gis nga yow gouverneur du Sénégal lañ la wax, laajuma la lu contre jàkkaak lu ko contrôle. Dama lay laaj ndax plan yi nga jox travaux public approuvé nañu ko wala approuvé wuñ ko. Foofu nga nu féeti, waaye fi ci def noo fa féeti sunu bopp. Waaw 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 loolu moo tax Cheikh Alhaj Omar wax ni ñun ñeenti école am na, bu Mali, bu Hanafi, bu Hanbali, bu Shafi'i. Nee na ñeent yooyu benn rek lañ ci am, ñun ñëpp Maliki yoon lañu. Or nee na ñetti téeméeri école ak juróom benn fukk am na ci l'islam, te yëpp valable. Te ñun ñeent lañ ci xam, te benn lañ ci am. Yi ci des sax jànguñu leen, xamuñu leen. Ki ne yow, yow nag da nga war toog rek nag da nga war toog rek nag ñetti téeméeri école ak juróom benn fukk ñeent nga ci xam. Ñeent ñi ngi ci xam, benn rek nga ci bokk. Benn bi ngi ci bokk atee yi ñu wax yëpp xamuloo ñi ko wax ñan la. Ki le nag boo lëjalee nit ñi da nga leen bëgg lëjal rek nag. Waaw, waaw. Ba tax na yonent bi nag wax na ko bu gàtt, ruba xamili fiqin gayru faqih, bari na ku jàng ca dara ja ba ne àrr bu mu wax dara xamul dara. Waaw waaw, waruba xaamili fiqin ila man huwa afqahu min. Nee na da nga xëy ca dara jam ci ñeen fukkeet ba xëy jël sa kurus def ci sa baat, yonente bay wax de. Waaw, dem ba ca bureau ba fekk fa benn fonctionnaire buy liggéey
nga fas ko yene war ca la nga jang ngir mu yëkëti ñaar témèr jox la néna wattul fonctionnaire bobu le mo la gëna dégg li nga jang ndax mom dana raisonné te yow do raisonné dina raisonné li mu jang ci analyse la ko tek ba ak ci fofu yow li nga jang xamulo ci dara kon nak bu ko jaay mo la raw ci diiné ba motax dina di wax wa fédération bi ni len bala sénégal baax ñu ni pecc gu tay day conférence l'islam bu reuy amna ci te ngeen ñu ni ku koy présider ñu ni avocat sangam wala médecin sangam wala professeur sangam ci ñi jangi won tuba ba ñew bala l'islam au sénégal baax rek ag fofu wala ñu ni jakka sangam iniman je médecin sangamay naïbam wala instituteur sangamay naïbam tant que nit ñi seen xamné agul fofu xana jël diiné def ko domaine réservé jox ko marabuy te marabuy xamuñu aduna li ci cheikh alhadj malik waxon rew mi du baax batahna Seyyid Cheikh Ahmed Tijani wax na ni neena xam-xam ci ñaari yëf lañu koy xamé ni kooka nga ci yoonu xam-xam neena na fexe ba ragal jiw na fexe ba ragal rambaaj na fexe ba ragal sen na fexe ba ragal xeeb nit ñi ñaawal leen neena boobay wàllu lammiñ neena bi wàllu xol mooy na fexe ba ragal ruy na fexe ba ragal kañaan na fexe ba ragal mbañeel waaw neena bépp jàngkat boo xam ni lii tàmbale nga ko tegtal la ni dégg nga li nga nar jàng neena te nag doomu aadama moo gën tedd nag moo gën tedd moo gën tedd nag pas-pasam pas-pasam wóoloo di ko yàlla tax mu am pas-pas kooku nag ñaaw na ci doomu aadama wóoloo di ko yàlla naa jóg julli gaaw bala ma yóbbu safara waaw naa jóg woor gaaw bala moo dal ci sama kaw kooku wóoloo di ko yàlla la jullit nag war jëñitéem ëpp na wóoloo di ko yàlla tax muy am pas-pas waaw te moo ko waxal boppam laa ikraha fi diin nee na man forcé wu ma kenn ci diine waaw nee ku ma wóolu ànd ak man rek la bëgg waaye ki ma wóoluwul na toog waaw bu ma ko bu ëllëgee it bu mu tax kenn condamné ko ndax man la bu ëllëgee sañ naa ko texeel lu ci nit man loolu moo tax Abdoulaye Ibn Omar doomu Omar Ibn Al-Khattab ni bàyyam amee woon xitma la amee xitma ku ne xam na ko mas na taxaw ci kanamu kaaba gi xolam tàng xolam tàng kaaba gi def ni yëngu yëngaaral jullit bu ñëw rek rab dal di tiit xool koog ñu lay bikk yaay bi dal di ragal toog ci suuf xol bi tàng mu ñëw rek ba ñëpp daj benn aj mu yëg ca kaw dal di addu ñëpp déglu ko mu ni ko yow kaaba gi lëf lu rëy màggal na lëf lu rëy màggal na sa xorma waaye bul warukat julli te la gën a màgg ca bëtu yàlla gis nga yooyu xàmmele xàmmele parce que pour saxal sa dignité tax kaaba gi am kon nag boo ñëwee yow àggaguloo ci yàlla ratal sa bopp ngir rek yëngu kaaba gi ak ñu laayam nga perdre xat xamatu la foo jëm bi nit doo fa defal yàlla lu sotti doo ko fa defal lu sotti looloo tax yàlla wax ni nag ci alxadisul qudsi wax ni nag ana inda dhanni abdi bi falyadunna bi ma sha dabaatal na wax yonent bi ni ko maa nga ca sama njortal njaam lum ma jorte rek maa nga caag moom
jeex na. Bu ma jottee yiw maag moom ak yiw ba faw, bu ma jottee musiba maag moom ak musiba ba faw. Waaw, loolu tax Cheikh Hadj Malick wax ne ñu ngi maa ragal loo, wax na ko ci benn way wa xaw a fu ni li faq bi zaadi te ñu ngi maa wax ku jëmul ci yàlla da ngaa dañ maa wax ne ku jëm ci yàlla da ngaa wut yóbbal, da ngaa wut yóbbal, ku utul yóbbal ëllëg àllaaxira nangam ku utul yóbbal. Nee na bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, du ma jëm ci tab bu mel na yàlla di wallu mburaki. Waaw, waaw, du ma jëm ci tab bu mel ni yàlla di wallu mburaki ca la ñàkk teggin yëpp. Waaw, xam naa kuy gane ji sa xarit sax indaale añ mu jëppi la. Waaw, waxuma la ki bind borom añ yi. Waaw, te itam yonent bi bi mu bëggalee jullit yi ci jamono koor nga def li atikaaf dem ca jàkka ja tëdd fa di jaamu yàlla, dafa xëy-xëy gisatul kenn ci mbedd mi, bokk formalit yi tax amatu, waaye daf ca dellu ngi leen def ngeen musiba. Maa ngi leen di yëgal ni sa mbokk soxla nga sol sa dàll dox ba soxla ba faju moo ëpp doole def li atikaaf fukki at. Xamme la su ko defee nee na yooyu yépp nag sunu ko boolee seet fokk nu xalaat lan ma mawqiful insan wal insani al muslim tijaha al muharramati bi wasfin khaas aw tijaha al islam bi wasfin shamil xaythu an al islam asbah kal xaya kullu shayin minhu yartabitu bi shayin axar المحرمات منه بالمحللات والظواهر بالبواطن وكل طرف منه بطرف آخر إلى أن يعود موعد الجزئيات التي تكون الكلية العظمى. واخنا ني يييب كوكو سيتلو دينا لاج لان مو ورا نيك اتيتود نيت نيت كي نيو تودي جوليت lan moo war a nekk attitude am ci kanamu yi ñu araamal, wala sax lan moo war a nekk attitude am ci kanamu l'islam rek, parce que l'islam moog dund benn lañu, loo ci tudd rek topp ko bala nga bàyyi gis ceen nga ko ano ba ko yeew ca morom ba. Moo tax boo nee yi araam rek yi dagan ni la maa ngi ma itam, boo nee yi ci biir yi ci biti ni la maa ngi ci. Kët yi l'islam yu bare fekkee nañu xalaat ba ñu wax ci seen lamin ni l'islam li ko tardel moo di gouvernement pays musulman yi ña di chef ya dañu nanguwul dimbale islam. Ñii ni déedéet waaye xam na ne nit demee ci yàlla, xam na jamono ni mu demee ci yàlla. Li mu wax ni xamuleen ni yéen ñëpp fexe ngeen dem aljanna moog ci naan ndox naan ci ndox mi laa yemale kooku dut bu kër dafa xam ne yàlla nit ñi rek la sopp, xam ni nit ñi lu ñu ayib ayib yàlla rek la ñu am, foofu la dëgg wax ko. Su ko defee alquran ci boppam wax li waxuma ngeen bañ ma moy yàlla ko wax, nee na dama bëgg rek bu dee moy bu garaaw ngeen suturaal seen bopp. Su fekkee ni
suturaal nga sa bopp, yàlla d'accord na ak yow. Nit ndax xam na lu xew, yàlla mi la bind, xam na ni boole na laag yoo xam ni